Lagi Suluxu ki gumbawul de xam naa ni gumbawul mais ay bekka la yor xaali mënul daw ana say tànk xaali xanaa mënoo fiddi mënoo daw waaye demal waaye ngay ñàngal ak sa bopp bu gàtt. Hey xaali dawal kuur kii la fa ñuul de. Laay gees man kon yaa doon lafañ ñu fee di yalwaan. Hey taxaw leen tey rek ma. xaali kuur ñamal say tànk de bu la jàppee rek nga dee. Lagi Suluxu waa kii du xaali yow. Lagi Suluxu manam la waaye maa la raw xaali keroog ñëw naa sa kër ñu ne ma nekkoo fa fan yi dëkk ba xaali waxal ndànk maa ngi lay dégg dëkk ba la di moon xaali ana waa dëkk ba mbaa nuyul nga ma leen rek ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulillah masha Allah yàlla na jàmm yàgg xaali mon ami ci ma manqué waa koñ bi sax dañu la namm fu ma tourné ani xaali Lagi Suluxu ñibbisi na non xaali yow kay tey moom porte à porte la ñuy def dugg ci kër yëpp nuyoo ñu xam ne l'international xaali ñëw na. Lagi Suluxu l'international mais xaali xanaa yow ak Amadou yéen a àndoon. waaw ñu àndoon loolu la kay soo gëjee dégg toj ci koñ bi rek xamal ne Amadou nekku fi mbaa bàyyi nga ko dëkk ba rek. déedéet indi naa ko xaali mën nga ko fa bàyyi nag mu bay dugub ak ceeb loolu baax na day tax xale xam àdduna beneen yoon inshallah. xaali mon ami est-ce que duñu egg si biir teg ataaya bi xaali dama namm sa waxtaan. Lagi Suluxu asi ko mbët yow yaa ma xam nag xaali non xaali lii laa namoon ku ma nan Lagi Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F10 30 waaw waxati ko F10 30 salaamaaleykum pa nante yi na ngeen def. Laay gees man xaali foo jëm waa kii luy gaañ boppam. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen